defoon politique tey ma bàyyi politique parce que man sama nekk ci. sama carte du ma dem di perte sama temps sama 30 minutes may dox ci place su vote di vote. Sonko laa koy defal. su dul moom dama ko defal doomu aadama ci kaw suuf. parce que jaraluñ ma ko. saa yi xam nga ñu leen bëgg. yow est-ce que amul looy xaar ci Sonko nag franchement parce que nii nga sonnee ci Sonko ñebe man maa ngi baax. man li may fay. nga ne yow yaa ngi. maa ngi baax balaa ñoom ñuy falu man ma daan jël sama alal xoolal wuy ma. non loolu xam naa soxlawul di wax fii. waaw mi ngi noonu kon nag jeex na kon loolu dama koy gis naa yu bari yoo xamante ne nii da nga ko daan def ba ci Pape Alé ba mu def grève de faim ñu jàpp ko chaque jour xaw ma daana ci jot nag wala jotu ci leeru parce que souvent nga yóbbante nit te yóbbante bor ci jot yooyu yëpp xam nañ ko mais soxlawul nit ñi avancé non loolu lay demee léegi yow Malick est-ce que xaaroo benn déception parce que xaaral 2012 lañ faloon Macky Sall ñi ko faloon am na ci ñoo xam ne doyaluñ ñi jege Macky mais am na ci ñoo xamante ne nii am nañ déception peut-être ndax man xaw ma ci politique lu bari damay cuq débat bi rek bàyyi la nga continuer ndax loo xamul doo ci xuus ba sës est-ce que ni nit ñi amee déception tey ci Macky Sall ba jële ko fi teg fi Bassirou Diomaye Diakhar Faye yaakaaroo ne bés dana ñëw nga am déception ci ñoom Malick non ñii duma am ci ñoom déception parce que gis nga ñii dañoo falu bu leer nañ ba pare balaa ñuy falu ñu teg leen loo xamante ni mooy Sonko sax lañ ko teg mais nit ñaa ngi naan na Macky leen jox pouvoir bi de Macky joxu leen benn pouvoir c'est pas vrai mais kon li nit ñi di wax du dëgg nee nañ Sonko Macky jox na ko 10 milliards du dëgg Sonko du laal milliard Macky Sall dëgg la Sonko bu doon xam milliard mu xam nga fu mu nekkoon impôt domaine Sonko nee na lu waay xam nga la moo bon sénégalais dafa mën a sos xam nga la moo baax bu fekkee ni yow xam nga lenn lu wóor ci nit ñëwal nga génne ko nga teg ko ci kaw table bi mais loolu secret la bu fekkoon am na tamit parce que nee nañ Macky Sall ci prison bi la joxee Sonko ay milliards ba pare jox ko kii bi du dëgg c'est pas vrai du benn dëgg nga jàpp ni ñoom ay carte leen yu Macky Sall lu mu doon joxe da koy yóbbaale Maroc yaa ngi dégg wala mu jox ko doomam Amadou Sall ñooñu comprendre la wala ay mbokkam mais ñii nii fekk ñu milliard yoruñu milliard boo xam ne dañ ko jël wala dañ ko fekk ñu tegal leen ko foofu gis nga ñii fi nekkoon foofu Sénégal bi ñuy dem dañu raxas lépp ba pare nag léegi ñu xam ne ñii fal nañ leen ñu ngi bëgg liggéey di jubbante réew mi ñu nekk ay assemblée nationale di ñu emmerder xam nga ay naan dañuy def ay xaw ma lan censurer ay gouvernement ay kenn xamul boo seetee ndeysaan gaan bu ndaw boobu tuuti googu rek xam nga bàyyil tooñ yaa gën a tuuti kan la Abdou Mbow xam waaw defe naa bàyyil tooñ bàyyil kooku sama càmmiñ la de Malick kooku moom sama ca ba pare macha allah xam nga député boo xamante ne la yàgg na Sénégal maire bi nekk fii ci dëkk bi Amérique di ruube non mais Macky Sall lañ Malick am nañ droit def lu leen neex kon def lu leen neex la affaire bi du def lu leen neex non yow yaa ngi nii ku laal Sonko nga saaga ko ñoom tamit am nañ droit seen leader ku ko laal ñu wax ci non bokkul waaw kaay ma wax la gis nga ñooñu waruñu nekk ku wax Macky Sall mun ñu wax la dara parce que xam nga yow c'est des élus du peuple à quelle raison ñu war a tas assemblée nationale parce que assemblée bi nii mais nañ ñu wax lan moo tax lan mooy raison ñu war a tas assemblée bi nii assemblée boo xam ni ay saagante ay nit yoo xam ni amuñu benn savoir amuñu xam-xam jànguñu xamuñu dara ay Macky Sall jël leen dajale leen foofu am na benn paa boo xam ni xaw ma nan njaay bu gàtt nii bu mën a wax xaw ma leen dafa gàtt paa boobu xam fàtt naa turam sax bina leen ma turu paa bi ma ko gàtt la nii dafa mën a wax boo waxee mu naan ñaañaaña wala ay Farba Ngom nga xam ne ay sàcc lañ non bàyyi Farba Ngom jabaram sama yaay la man dama li jëndi Farba non Malick bàyyi jàmbur xamaloo ko dara Farba ko mbii mi mi mbii maami a faami ko mbiyeen maami Farba ko gucc man maa la wax loolu sàcc la Farba Ngom c'est un voleur Farba Ngom il est indiscipliné Farba Ngom moo gën a réew Malick Naar yow xam nga lan la yow sànq taxaw nga fi ne bëggoo kuy nekk si internet di la wax lu la metti mën nga wax sa débat mais pas nga dépassé politiciens yi ñoom koo ci wax ci ñoom non mais politiciens yi am nañ ay doom yoo xam ne say moroom lañ Malick après bu seen moroom gisee ñu waaw mais mën nañ def débat bi mais pas ñu samay doom xoolal kenn du leen gis ne sa baay moo def lii wala moo non loolu d'accord yow la mais ñoom ay politiciens lañ ci politique Malick yow sa leader politicien la non sa leader sa président ku ne ci xawma lan doo reetaan ku lap yéen a ngi soog a tàmbali saaga nit ci kaw parce que moom il est bien éduqué dañ ko yar nekk na député ba jóge fa parce que Ousmane Sonko dañ ko yar mais Farba Ngom kan la mës a saaga Farba Ngom waaw Farba Ngom day toog di wax lu ko neex non mais Malick yow loolu sa yoon newu ci nañ teg débat bi ci man su ma nekkoon assemblée xoolal kaay ma wax la non Malick ñu nekk assemblée maag yow ngay rube damay jóge fi may jëg ñëw wàccee la
mais noonu kon yow yaa leen gën a doy waar. waaw mais parce que dañu réew. non yow yaa leen gën a doy waar lan lañ fa soxla. non parce que yow déjà. comportement bi ñu yor non xaaral genre guy lañu soxla assemblée. ñoom comportement bi ñu yor assemblée. xam nga yéen a ngi tooñ sëñ Abdou Bara boo fa demoon. xam nga yéen a ngi tooñ sëñ Abdou Bara Dolly. mais sëñ Abdou Bara Dolly yaay sax dañ koy naan dafa bëgg a toppaate dafa bëgg a dugg fii loolu dafa bëgg a bëddee mais xoolal gisoo keroog. yi muy def yëpp ay move yu baax la parce que xoolal. gars yi dañu indi livre blanc Macky Sall. mu def leen mu indi leen beneen contradiction ni leen livre rouge laa indi xam nga gars yi dañuy xalaat ni moom jàngul. xamul dara. mais xoolal. mais affaire bi politique du ci jàng. nit koo xam ne xoolal dafa xam fu muy teg tànkam. mais yéen assemblée yéen man dama yaakaar ni da ngeen ko tas parce que dafa am lu ngeen di daw man dama jàpp ni ragal a tax ngeen tas ko. ci sama xalaat parce que lépp fa lay jollee. dëgg la affaire yi c'est exagéré xuloo yi saagante yi ci assemblée loolu dafa ñaaw c'est honte mais dama jàpp tamit li tax ñu koy tas dootul bruit boobu dong dafa am lu ngeen di daw da ngeen ragal wala parce que waroon nañ ko mën a organiser mais duñ ko tas parce que ñu fa daje ñëpp ñu xamante lañ ay politiciens ñoo xam ne ay ñooñu Sonko xam nañ leen bu baax ñoom it ñu xam Sonko bu ay ñoo du loolu mooy butu assemblée nationale léegi lan mooy but bi assemblée ñi fa nekk c'est des élus du peuple c'est des gens yi nga xam ne ils sont élus au suffrage comme ay présidents ay affaires yooyu mais problème bi mooy ñi nekk assemblée nekk luñ fa askan bi ay député Macky Sall lañu moom comprendre nga ñun xëy na yàlla dina def assemblée yi di ñëw ñu wax lii mooy assemblée nationale gis nga assemblée bu ñu fa tegee da nga fa war a nekkal sa askan mais assemblée boo xam ne man Macky Sall moomu fal lu ko neex laay def lu ko neex laay wax comprendre nga li mu la wax ma benn nit bu nekk APR boo xam ni ci gouvernement Macky Sall ku nekk député Macky Sall mës na indi benn débat bu sérieux assemblée amul kenn ci ñoom commencé ko ci président assemblée nationale président assemblée bi nga gis xoolal ñu indi fa ay nit ci kii bi passé mu génnee leen temps Macky Sall musu ko def wala ñuy toog di yooxu nit ñi di wax lu leen neex musu ko def comprendre la moom sax moom moom du président sax parce que moom ay gendarmerie ñoo ko indi fal ko teg ko fa par force comprendre nga assemblée bi daal Amina boo bëggee dégg-dégg doon assemblée yàlla dimbali nañ tas nañ ko xam nga ñi fa nekkoon noonu assemblée tubaab yi sax lii fa nekk non d'accord mais du bi am Sénégal moom c'est autre chose non déedéet langue yi moo bokk mais tubaab yi xeex mais dañu defal assemblée boo dem ci àddina dugg leen ci assemblée par internet assemblée boo dem am na coow tubaab yi assemblée yow li xew Sénégal lu ko raw moo xew ci Europe beeg Amérique dañuy jël seen classeurs yi di ko dóorante dañuy xuloo dañuy xeex c'est que ñun suñu langue moo suñu olof bi moo xaw a metti ndax ñun dafa am ay maa tayat dootoo ko fi defak sa bleu bu safak sa mascara bu tuuru tubaab yi nag xëy na dañ koy làkk ñoom na mu leen neexee mais assemblée lii moo fa mës a am dañuy réeroo après ñu juboo ñu wut solution mais man pour man bu ngeen tëbee tëb tas ko dina bëri askan wi loo xam ne dina leen ump ci Sénégal non temporaire la dañuy def élection léegi affaire yi changé élection yi di ñëw nii nga xool parce que ñii waa gars yi bu ñu leen tasul woon dañu bañ dañ leen laaj nañu tas ay organisation yu mel ni comme ay CCC xamu nu mu tudd affaire taf yooyu fii Abdoulaye Diallo nekk fii Aminata Mbengue Ndiaye nekk fa maire Aminata Mbengue Ndiaye kooku war na bàyyi politique mu juddoo Malick yow soo yoon nekk ci yow yaa ngi ni bàyyi woo émigré yow kan yow da ngaa bàyyi émigré man fii la yàlla def sama wërsëg yow bàyyi woo émigré wuyul tonton Wade ba xam ndax oto bi la ñuy indil bu ko parleur de yow grand alors man daal Malick Naar mi jaaxal na ma sénégalais yi man nag ma fàttali leen ba tey nii j'ai rien compris ci politique mais dama koy cuq rek pour débat bi neex man Sénégal laa bëgg Sénégal laa am nee naa leen Diomaye ba muy déposer candidature am man je suis pas Diomaye politique gu ma nag musuma sànni carte mais ba Diomaye taxawee nee naa la ba Diomaye waatee ba jàkkaarloog ay soxnaam man dama jooy sama jëkkër a ngi nii toog dama jooy Diomaye dafa dugg sama biir xol dama ko bëgg ba pare barki démb première dame ba mu demee Chine sama yaram dafa daw ku sañoon mu nekk sa mag wala mu nekk sa xarit wala dara première dame boo xam ne da ngay nekk fii ñu ne suusal ngay suus ay kër yow Malick xam nga lan la Malick yow aate nga waaw bàyyi kooku vraie sénégalaise la ku ci nekk ak sa rythme xam nga lan la kooku moom elle a bien éduqué nit ku ñu yar la musul def xoolal musul def débat musul def détail musul def dara xam nga lan la def dafa jaxasoog sénégalais yi xamaloo ko dara xamaloo ko dara éducation yi bokkul moom dañ ko yar mu dugg ci biir askan wi kan lañ yar ndu ci askan mais sa première dame bu njëkk daf fi mës a def dara man musul nekk sa sama première dame waaye yow Malick ndax nit nga
nit laa kay. kon 2012 ku nekkoon sa première dame. aw ma première dame woon président. kon xanaa jabaru Trump 2012 moo nekkoon sa première dame. Trump moo doon sama première dame ak jabaram Trump moo doon sama. président jabar ji moo doon sama first lady. first lady d'accord am nga si plein droit. léegi nag maa ngi door a am. première dame président bu nekk Bassirou Diomaye Faye. macha allah jeune président charisme xam nga. ay yenn dof yi naan bu solee costume am lu wax quoi ay gars yoo xam ne dañuy toog si plateau yi. affaire bi du ci costume affaire moom xoolal Diomaye moom il est correct. mention spéciale yaru na ba pare. laa biir ba pare macha allah baax mais nit ñi nee nañ xelu Sonko la Diomaye di demee sa président bi. est-ce que loolu mën na nekk. ñi koy wax yëpp c'est des gens de Macky Sall wala ay yeneen petits politiciens xam nga Sénégal dafa bëri ay petits politiciens. xam nga dafa am ay politiciens xoolal nii Sénégal catégorie bi nii la xoolal. dafa am ay. mais bu ko nit ñi waxee man gaw ma ko woon mais ci assemblée bi affaire yi feeñ na de Malick. dafa am